lay dem nañ bay jël ay photo Ousmane Sonko photo Diomaye di ko taf ci ay kër tam loolu mosul am ci politique. Je pense que féliciter d'abord les acteurs de la presse. man li ma si gën a métti mooy Sonko du président bi de Bassirou Diomaye Faye mooy président mais lu waaye am ci mbalit ci Sonko nga koy bëgg a yóbbu. Fatima, je pense que féliciter d'abord les acteurs de la presse ci manifestation bu am solo bi nga xam ne si ne ni organiser nañ ko mu jëm ci journée sans presse et que mu permettre aussi vraiment ñu xool climat social lu dëkk bi sans presse naka la Sénégal nar a mel. C'est comme si que démb dañoo replongé waat ci li nga xam ne moom moo di Covid-19. mais te lenn ci pas-pas bi nga xam dañ ko amoon ci yenn nitu diine yi bi ñu demee ba xaw a gis ku leen xaw a indi ci lenn lay dem nañ bay jël ay photo Ousmane Sonko photo Diomaye di ko taf ci ay kër tam loolu mosul am ci politique. foo masaan dem kër boo dugg nga di tijaan la wala murit boo gisee rek fekk fa benn photo bu lay wan fii kër gan la léegi dañoo dem ba yooyu dañuy jël yenn photo yi wàccee ko takk ko donc yëpp dafa nekk ci li nga xam ne seen tey dañu war a évaluer li nga xam ne moo di les élections yi ñu génn comportement sociologie wu Sénégal yi fan la jógee fan la dal fan la jëm boobu nag ñun ñëpp la interpellé bàyyiwul kenn muy état bi muy opposition bi muy citoyen bi muy parents yi parce que ba léegi de diagnostiqué gu ñu dëggantaan lan moom moo xew ci élection yi ci benn point maa ngi dégg ñuy wax ban deal moo am entre Sonko Diomaye am na ñu mbett mais am na ñu mbettul ñun taxaw nañ fii ne Ousmane bu génnee ci kaso bi Ousmane devient le frère de Macky Sall léegi seen relation mooy grand frère petit frère boobu ñu ngi woon ci diggante bu xat bi ma naan fii désormais Macky a pris le temps de créer beneen Ousmane Sonko bu bees mais les gens m'ont dit que ni kii est-ce que ainsi de suite donc li am mooy. il faut que à un moment ñu def benn break saytu lan moom moo xewoon ci élection yi. très bien ñu bañ ko négliger le pourquoi Ousmane am benn sañ-sañ bi benn comportement bi lan moom moo tax mu mel ni moom rek moo fi nekk. loolu mooy li ma la wax. léegi nag li bëgg a remplacer fi nga waxee léegi mu am solo mooy. képp wax jooju il faut ñëpp interpeller ko. mooy opposants yi ay Thierno ils sont très courageux. ñoom Bougane gis nga Bougane bu 8h midi 8h chaque seconde bindal. bul déglu benn intellectuel c'est des faux intellectuels c'est des malhonnêtes intellectuels ay malhonnêtes lañu ils sont pas courageux bi fi Ousmane di bind di wax ñëpp di wax kenn musu ko wax trop de communication tue la communication un garçon courageux il a l'horreur du la je l'avais dit en 2020 horreur du vide je lui avais dit en 2020 horreur du vide nangam gis nga ces mêmes intellectuels ñooy retourné waat soo commencé def puissance ñu ñëwaat taxaw naan la voilà il avait pris la bonne voie. Dès le début il a commencé à attaquer il a commencé à solandu bu analyse yi bu leen déglu kenn les 46% xam nga lu ñu gëm mooy ki déterminé wu ki am courage faire face à ces problèmes ki nga xam ne ni mu ngi taxaw ci soxla askan wi les dans les 54% ñi gëmoon rupture ñi gëmoon appel candidature ñu ngi xaar kan mooy porter seen combat y a des opposants yu commencé négocier ci suuf di wutaat poste ñi bëgg a delluwaat pour uti ci poste fële ñi nekk biir assemblée nationale di négocier PDS tàngul seddul di jéem a def nouveau médiateur te war ñu wax fu 2 milliards yi féete yi ñu jiiñoon nit ñi corruption donc ñooñu dañu war a interpeller yéen bu ngeen amee courage muy yow Thierno Bocoum Fadel Barro ngeen taxaw sur le terrain. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi maa leen di sant bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di liker di partager. tey nag man Kader ma jaaxal quoi koo xam ne day jéem a naxaatu quoi day nax ba nax boppam quoi li mag ñi naan ku jaaxaan di saw moom yaakaar naa sa bopp kese ngay tooyal lii mooy waxi Kader yi nag. xam ngeen déglu woon naa Sa Ndiogou avant gars yi di def journée sans presse bi Sa Ndiogou newoon na xaw ma Sa Ndiogou xaw ma Cheikh Bara Ndiaye dana woon gars yi defaguñ journée sans presse mais bind nañ li nga xam ne loolu lañ war a wax après journée sans presse bi quoi mooy li Kader wax nii Sa Ndiogou xaw ma Cheikh Bara Ndiaye loolu la woon mu ne gis nga bu ñu defee journée sans presse ba ci suba sa da nga ci gis ku nekk génn naan journée bi réussir na ñëpp jàpp nañ si te loolu noonu moo am tey quoi dégg ngeen Kader mais sama gars ñaata maison de presse ñoo def journée sans presse ak ñaata ñoo ko deful mais nit ñi Walfadjri li ñuy seetaan quoi ak instant bii nii moom Walfadjri RTS la ñuy seetaan soo bëggee foo moom foo kese demal TFM ak Sen TV waaw yaa ma gën a xam fekkee foo kese nga bëgg ak waxi dof demal Sen TV ak RFM ak TFM
waaw fekkee information kese nag nga bëgg a dégg demal Walf ak dëgg demal Walfadjri ak RTS waaw noonu la fa demee gars yi mais sentiruma woon ne journée sans presse am na quoi noonu la fa demee gars yi ba ñuy déglu journaliste yi nag du léegi de xaw ma kan mooy yor sa téléphone naan da ngay wuti rajo pour déglu information loolu amatul quoi bàyyi leen di sonal seen bopp di jéem a nax seen bopp loolu amatul Kader nag nee na journée bi réussir na quoi à 100% mais Kader mi nii est-ce que nit la quoi li ko gars yi di jiiñ nii dëgg la de waaw li leen gars yi di jiiñ boog waaw du Kader kese kër googu moom mën naa wax ne Fatou Abdou Ndiaye kese moo fay def liggéey journalisme quoi bu jaar yoon Fatou Abdou Ndiaye mais ñeneen ñi ci des yépp mooy loolu xam ngeen Bougane ay caaxaankat kese la dajale foofu noonu ay dof kese la dajale foofu noonu xaw ma ay animateur lañ xaw ma ay chroniqueur mais ñoom moom wax dëgg fa la duñu ay journaliste Kader boo ko laajoon instant bii nii fan la jàngee journalisme du la ko wax ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ci plateau Ndumbelaan la tudd xaw ma ñoom xamuñu sax lan mooy journaliste quoi xamuñu lan mooy liggéeyu journaliste xamuñu ko dañuy wax di dem rek dañuy wax boog dugal seen bopp waaw. dégg ngeen bu baax a baax tamit li Abou Diallo wax xaw ma Abou Diallo kooku moom waaw nit la woon quoi man bi ma koy xam boobu dama ko respecté woon quoi bi ma ko njëkkee xam mais bi mu ñëwee kër dof yi ba léegi non waxi dof rek lay wax. waxi dof rek foofu noonu boo nekkee nit ñëw fa sax da ngay dof boo wëree ne cocc dem fa da ngay mujjee dof quoi waaw ndax liñ leen def loo rek la ñuy def mën nga nekk nit ñu nga dem foofu noonu ñu def loola ay affaires yoo xam ne ñu wax loola yoo xam ne non boo waxee lu enragé wul borom télé bi sax da lay woo direct ne na li ngay waxee am na ñeneen ñu fa jaar wax nañ ko dañ leen di woo ci biir seen émission ne leen li ngay waxee du noonu waxeel nii ñu changé ni ñuy waxee. loolu moo fa am quoi loolu moo am seen TV waaw Kader moom yow sa bopp bi nu mu rëy yow xamoo dara quoi yow. Kader du bàyyi waxi daf quoi fu la bu ma sëgg la si am man loolu moo ma gën a jaaxal man Kader day nekk di fen di wax loo xam ne du dëgg suba ba ngoon toog ci plateau bi di wax li ngay wax yépp dara du si dëgg mais Sonko lan la leen def Sonko jotewul ak yéen dara. journaliste yi jékki-jékki télé boo dem nga gis fa ñoo xam ne dañuy nekk di critiquer Sonko suba ba ngoon Sonko defu leen dara waxu leen dara affaire fayal impôt kese la ci fay impôt la affaire bi jógee quoi xam nga nag nu mu demee noonu loolu laa comprendre loolu laay laaj gars yi boobu ba léegi nii yéen am ngeen bor war ngeen fay impôt léegi lan mooy problème bi loolu jar tax ngeen bañ Sonko man li ma si gën a métti mooy Sonko du président bi de. Bassirou Diomaye Faye mooy président mais lu waaye am ci mbalit ci Sonko nga koy bëgg a yóbbu lu waaye am ci wax bu bon ci Sonko nga koy bëgg a yóbbu quoi mais xanaa yéen léegi nii da ngeen bëgg a def Sonko président def Bassirou Diomaye Faye premier ministre wala yéen ban place ngeen di teg Bassirou Diomaye Faye waaw xam leen ne Bassirou Diomaye Faye mooy président bi wala Sonko moom mooy ñaaw yaay loo leen am ci mbalit rek jëmale ko ci moom non. loolu sax c'est normal quoi. comme Sonko ni mu ko waxee woon rek waaw Bassirou Diomaye Faye moom chance bi mu am mooy chance bi ko yàlla may moom may na ko ba pare quoi Bassirou Diomaye Faye moom yàlla def ko may chance bu baax a baax ndax gaw ma ne dana dégg ay wax ju bon gars yi duñ ko critiquer lu ko nit bëgg a wax ci Sonko nga koy jaaree wax ko Sonko mais daa mel ni boo waxee Sonko rek wax nga Bassirou Diomaye Faye quoi mais gars yi sonal nañ Sonko waaye waaw. ñun moom dañu gëm ne Bassirou mooy Sonko mooy Diomaye loolu lañ gëm quoi loolu lañ jàpp ñun loolu tamit lañ gëm moo tax loo wax Sonko rek dañuy jàpp ne Bassirou Diomaye Faye nga ko wax loo wax Bassirou Diomaye dañuy jàpp ne Sonko nga ko wax waaw kon sama gaay mais kër dof yi moom gëm naa ne dinañ sonn torop waa Sen TV gëm naa ne dinañ sonn torop nar nañoo sonn torop 5 ans bari na de boo leen fi naree toog di xeex 5 ans da ngeen sonn de xeex neexul de ñëpp xam nañ ni xeex neexul tamit waaw bu yeboo nag ngeen waaw teel ak arrière teel a dellu ginnaaw mooy loolu jaajëf sama gaay bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo bu leen fàtte di abonné di like vidéo bi
jaajëf